échelonné di dem leader bi nga xam ne mooy jiite mu Ousmane Sonko mu nekk un leader incontestable sur le jargon politique sénégalais nekk un leader au niveau international donc nekk na leader boo xam ne kenn du ko naatable fii ci Sénégal mais fii aussi fi nga xam ne mooy àdduna n'est-ce pas donc si loolu lañ nekk ñu nekk si li nga xam ne mooy projet wu Pastef te projet wu Pastef bëri na fànn yoo xam ne li ciy wax duñ ko liggéey mais ñun ñi nga xam ne ñooy la jeunesse patriotique de Yeumbeul Sud dañoo am un engagement bi nga xam ne engagement la boo xam ne détermination la ci am détermination la ci am te duñu nangu kenn duñu si divertir lu ñu mën a wax suñu leader ñun bëgg nañ parce que jàpp nañ mooy leader bi nga xam ne moo indi la nouvelle donne le nouveau changement bi nga xam ne moom lañ bëgg ndaw ñi am ko ñoo xam ne ñu nekkatuñu ay benn wii wala ay moutonnier maanaam nekkuñu ay nit yoo xam ne dañuy topp benn leader rek aveuglément mais dañ ciy topp ndax conviction ak gëm-gëm ak Sénégal mu développé wu. te pour Sénégal développé ñun waa Yeumbeul ndaw Yeumbeul nañuy tàmbalee ndax bay si say woo ci taxawaayu Pastef ñun Yeumbeul nañ ci nekkal donc loolu moo tax lépp loo xam ne nii ay patriotes ñu koy def un peu partout au Sénégal ñun Yeumbeul nañ ci jël mu nekk suñu pays pour ñu taxawal ko. et ci loolu la ñuy taxawee nag parce que gis nañ ni defuñu sax comme tout le monde joxe ay ndogu pour mën a joxe ndogu mais dañu woon tey débat lay doon waxtaan peut-être temps bi moo ñu xot mais échange la waroon doon brainstorming. waaw bëri na fi ñoo xam ne nii vraiment ci corps bi mu nekk du ñu nangu dévalé wu parce que dañuy bëgg di topp nit ñi mais moom Sénégal da ko gën a lépp ba jar na lépp lu nit di taxaw pour dëkk moom dafay teewe donc il a fait le déplacement pour venir ici nous assez may ñaan ngeen tàccuwaat bu baax te ngeen ñaanal ko yàlla dafa mën a frère bismillah. donc yàlla dafa dogal comme ay ndaw lañ ñu bokk objectif bokk génération bokk am réew c'était pas évident kon yàlla mi ñu boole ci yooyu yëpp ñu bokkule ko man nam mën na ci ñun ñu ànd nekk benn se retrouver autour de l'essentiel pour défendre notre patrie ndax dafa am loo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokkale mooy ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañ mais dafa am fu ñu wuute muy fan muy patriotisme mooy mën ngaa doon citoyen sénégalais te doo doon patriote patriote nag mooy ki nga xamante ni penc mi daf koy gënal boppam jàmmi penc mi ak nekkinu penc mi daf koy gënal boppam du xool lan la ko penc mi war a defal mais moom dafay xool lan la mën a rendre penc mi lan la mën a defaree penc mi ba moom bu ci jariñuwul xëy na les générations à venir bu ñëwee dina ci jariñu loolu nag sénégalais bi daawul xalaatee noonu particulièrement tamit africain bi daawul xalaatee noonu dañoo xawoon égoïste suñu bopp rek la ñuy xalaat du ñu xalaat sax dañ naan suba lu yàlla la waaye nag yàlla bay sa tool kon nag léegi dafa am benn mentalité bu bees bu ñëw ànd ak benn leader bu bees muy Ousmane Sonko mu ñëw mu def éveil des consciences de masse mu def éveil des consciences de masse mooy lan mooy gars yi dafa am ñoo xamante ni dañuy dundee nelawu askan wi te kuy dundee say nelaw nag du bëgg nga yeewu moom nag yàlla dafa dogal mu ñëw di yeete di conscientiser di ñu woo aussi ci li nga xam ne mooy l'essentiel parce que damay faral di wax montre-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quel peuple tu seras mais malheureusement Sénégal depuis république yi fi mu sa am yëpp de Senghor jusqu'à nos jours ay mag ñooy jiite réew mi bu xeex jotee xëccoo jotee ñu jël xale yi jiital leen mais bu falu jotee ñu ne ay xale ngeen def salaamaaleykum mbokki Yeumbeul salaamaaleykum mbokki Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu àq ñëpp vraiment tey dañoo am contentement bu rëy ci par rapport ak initiative bi nga xam ne Pastef Yeumbeul Sud jël na ko mais également la JPS de Yeumbeul Sud jël na ko muy laan organiser un ndogu vraiment ñëpp kontaan nañ ci ndogu bi nga xam ne def nañ ko bon mënuñoo satisfaire ñëpp mais quand même li nga xam ne mooy essentiel te ñu mun ko te suñu doole yam foofu def nañ ko di remercier les patriotes surtout parce que lii su réussir rek patriotes yi ñoo tax parce que li naan don de soi pour la patrie ci biir Pastef dafa nekk une réalité bu ñu commencé collecte bi di ut fonds pour organiser ndogu bi patriotes yu baari dañoo jël seen moyen def ko si donc ñooñu amuñu seen fay te loolu Pastef kese la am
musuñoo gis parti politique boo xam ne dañuy cotiser pour seen programme ñu koy organiser pour ay activités yi nga xam ne dañ koy def donc loolu encore une fois dañ ñoo am benn contentement boo xam ne loolu dañ leen koy jagleel ñi nga xam ne ñooy patriotes yi di remercier suñuy responsable waaw jiital si suñuy coordonnateur Seydou Diallo ak suñu adjoint coordonnateur Massamba Niang ak responsable des femmes Assou Ndiaye di nuyu tamit toutes les femmes yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey parce que suba ba léegi ñoo ngi woon ci togg yi mais également jeunesse bi nga xam ne ñoo ngi ci woon suba ba léegi aussi ñoo ngi ci mbir yi donc ñooñu ñëpp ñoo leen di remercier suñu invité yi ku mel ni Kona jugee ba APIX Kona jugee ba APIX déplacé wu ñëw ba Yeumbeul Sud ñëw bokk ak ñun activité bi ñu organisé te chaque jour du noppalu chaque jour day nekk si mbir yi naan ma affaire yi kañ la kii ñu ñëw ama nekk si affaire yi donc C'est le Bon TV moom moo ko initié naka gars yëpp abonné donc loolu laa amoon li nga xam ne merci sama gars yi mais sama gars yi nañu tàccuwaat waa JPS tàccuwaat leen seen bopp yéen waa JPS gàcce ngalaama JPS gàcce ngalaama malgré les maigres moyens de Pastef quand même vous avez su mobiliser nit ñëpp mobiliser ay moyens donc esprit don de soi bi tey feeñ na fi donc vraiment feeñ na fi ñu ngi leen di remercier parce que bàyyi ngeen seen yiite depuis ce matin ngeen taxaw di collecter di remercier aussi jigéenu Pastef yi bàyyi ñoom seen yiite yëpp nekk ci waañ di togg certes mënuñu jox ku nekk ndogu mais quand même l'acte est symbolique le fait que au moins tey ci weeru koor gi nga xamante ni partager ñam lu am solo la ngeen def tant soit peu minimum distribuer ngeen minimum plus de 500 kits de ndogu loolu lu am solo la tàccuwaat leen seen bopp bu baax a baax di remercier su passé également les autres patriotes c'est-à-dire les responsables de cellules ñoom aussi ils n'ont ménagé aucun effort pour que journée bi réussir ñu ngi leen di remercier ku lim juum vraiment ça montre que Pastef c'est un parti dynamique biir Yeumbeul ñu ngi fiy def liggéey bu mucc ayib ñu nag suñu coalition bi ñu àndal muy la coalition Yewwi Askan Wi donc am na aussi ci ay jongante yu ñu jëm muy élection législative yi vraiment bëgg nañ aussi ñu gën a mobiliser waat comme ni ko Lamine waxee léegi opération doggali bi ñu yeggali ko nga xamante ni boppu fas boobu dootu fi lekkati ngooñ du fi sàqameeti groupe donc ci dynamique boobu la ñu nekk donc nañu daas fanaale suñuy carte incha allah le 31 juillet 2 sièges yu député yi Kër Massar am mu delluwaat ci coalition Yewwi Askan Wi. parce que coordination bi ba mu waree taxawal lii waa JPS ñoo ko jël suñu loxo ne ñoom ñoo koy taxawal kon li ñu wax rek pour ku sol sa dàll baay mu jot la kon mat nga lépp kon waa JPS amuñu seen fay ñu ngi leen di gërëm tàcc leen seen bopp. waaw loolu nag lii appel bu ndaw la rek pour wax ni nañ mobiliser échéances yi ñëw ci suñu kanam muy les législatives dañoo war a woon Macky Sall ne doyoon nañ ci moom sëkk ak ñi mu àndal kon nañu mobiliser wu Macky dem na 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 dem. gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di leen baal di kontaan ci gan yi nga xam ne ñoo ñu fekk si parce que yombul nga woote nit ñi fekk si la mais di beral nuyoo particulièrement la jeunesse patriotique de Yeumbeul Sud quoi vraiment ma bëgg ñu tàccuwaat seen bopp bu baax a baax parce que amaana initiative bi bu taxawee ñoom ñoo ci gën a gar seen tànk tubéy mais ñuy ñaanal ñëpp di nuyu coordination Pastef Yeumbeul yëpp di wax ni moment bii nii taxawaay la ñu gën a laajaat maanaam nañu laxasuwaay ba pare bañ a yëg suñu bopp ci li ñuy def nañ xam ni combat bi c'est pas un combat facile parce que tey jii nii nous combattons un système te booy combattre système li ci laxasu dafa bari donc buñ jàpp ni rek ni dañu war a ñëw changer ay nit mais dañu war a ñëw combattre affaire yi au fond que changer de paradigme comme niñ koy waxee donc Pastef lii la don de soi la ku ci nekk li nga am ngay génnee muy temps muy xel muy xaalis nga teg ko te don de soi bi xaalis mooy lu ci gën a tuuti comme ni gars yi waxee bakken sax xañ na ci parce que amoon na ñoo xam ne ñoo fi njëkk a jiitu
tey ay Blondé Diop boo koy tudd dafa joxe bakkanam pour le Sénégal Baye Cheikh yàlla na ko yàlla yërëm également ak bëri na comme li ko Modou waxee bëri na ay ñoo xam ne nii pour que Sénégal baax dañoo joxe seen bakkan donc ñun bu ñu fi yàlla bàyyee ñuy taxaw dañoo gën a war a gën a amaat taxawaay gën a gëm suñu bopp parce que li ñuy def nekkul lu yomb un système boo xam ne nii dafay yàgg depuis année coloniale ba léegi nii ñoo fi nekk te chaque jour dañ koy weccante ku ñëw ñu jox keneen mu jël donc loolu tey jii nii la ñu bëgg a changer léegi nag bu ñu ko changer ci gox-goxaan yi lay tàmbalee maanaam l'enjeu est local le développement local lay tàmbalee jóge ci suuf dem ci kaw te moom la ndaw yi commencé di def te état li mu ragal mooy ay ndaw yu yeewu état ragalul ay gars yi am xaalis ak yi de ay ndaw yu yeewu yu booloo la ñu ragal te li ñu gis fii nii mooy ndaw yi léegi ils sont conscients parce que lan li tax ñu conscient mooy le discours de Ousmane Sonko ak ñeneen ñu mel ni moom man li may wax chaque jour rek Sonko naxuñu neexaluñu c'est le seul dirigeant boo xam ni naxul ay militants mais également neexaluñu lii militant mi di def sax moom amaana du ko sax yëg bu ñuy cotiser bu ñuy nangam du ko sax yëg donc quelque part kooku daf laa bàyyil pour yow nga utiliser sa brain pour mën a faire avancer les choses moom dafa jàpp ni Seydou Lamine Diallo mi wala Seydou Diallo mi ñoom ñoo war a defar yëmbal mais pas moom donc kooku tey jii lan lay mën a def ci yow mooy wan na la ubbil la yoon wi ne la yoon waa ngi nii donc pour man foofu tey jii nii la yoon teg sa te ku ci nekk tey jii nii mission nga am ci àdduna mooy mission bi mooy lenn mooy mën a am soit nga accomplir ko wala nga fayir ko te ñun jàpp naa bokk ci ñi ñuy fayir ci mission bi nga xam ne moom lañ jëm donc Pastef les patriotes maa ngi leen di gërëm di remercier également ñi nga xam ne dañu déplacé wu de loin ñëw fii vraiment ñëw ndogu si ku ci mel ni Kona notre frère ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne déplacé wu nañ fa sori ñëw fi quoi. di am contentement trop tamit vraiment di remercier tamit suñu doom yi nga xamante ni ñoom ñoo jëmmal lii muy waa jeunesse patriote CPS wax dëgg yàlla amuñu seen fay comme ni ko Seydou waxee ndax defe naa ni ñun mag ñi daaw ñoo ko bokkoon mais ren moom da ngeen ne yéen ay organiser ñun tamit ñu ñëw ànd ceeg yéen vraiment man nag message bi may lancé rek mooy mu jëm ci suñu président Ousmane Sonko ndax defe naa ni lii nii bari na ñu koy organiser mais intérêt moo koy lal dañ koy organiser di joxe ndogu pour ku leen gis Pastef nag dafa organiser di joxe ndogu don de sang pour la patrie dara lalu ko lu dul yàlla kese ak bëgg suñu président Ousmane Sonko ak bëgg ëllëg Sénégal ndaw yi roy ci ñun beneen bi ci des mooy Macky Sall laay lancé appel di ko wax ne ko dañoo andil Lumumba Afrique sàggane ko ñu sacrifié ko ñu andi Thomas Sankara Afrique sàggane ko ñu sacrifié ko ñu andi Nelson Mandela Afrique sàggane ko ñu sacrifié ko siècle bii nag ñun ñoo aye ñun waa Sénégal ñun la yàlla séddee ñun la yàlla séddee président Ousmane Sonko suñu bakkan lañ ci teg bu ñu ko naree sacrifié Macky Sall di nga jaar ci suñu kaw ñun ñëpp doog a jot ci président Ousmane Sonko. asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi may leen ma Sonko ku ko songu sànku. Sonko ku ko songu sànku. Macky boo songee Sonko sànku. Macky Sall. yow Macky Sall boo songee Sonko sànku. Macky Sall boo songee Sonko sànku. sama wax nag tey nag damay gërëm C'est le Bon TV nan kañ gërëm est-ce que li yombul nan ñaanal kii bu baax gars yi nan leen abonné ñun ñëpp incha allah na para fane incha allah Kona ñoo ngi lay gërëm bu baax léegi nag li may wax si candidat bi laay wax ñun dañoo am candidat dañoo am leader ba nga xam ne moo nekkoon suñu coordonnateur am lu xew muy élection moom mu boole lu ko neex ak lu ko naqari bàyyi waa ji jàll yaa ngi dégg léegi nag rendre César ce qui appartient à César. Très bien. Coordonnateur ñu nag yow ba Assemblée nationale incha allahu rabbi loolu moo ñu ñor te jàpp naa ne yéen tamit moo leen ñor du politique mooy métier am na métier mais dafa am lu mu bëgg yóbbu rawatina ndaw yëmbali département Kër Massar incha allahu rabbi
Seydou yaay sunu candidat. mooy suñu député. mooy sunu député mooy suñu député. incha allahu rabi. maa ngi nuyuwaat ñëpp di sant waa jeunesse su Yeumbeul Sud yëpp ak mag ñi ak suma yaay bii nga xam ne daanaka moom moo ma yar ndax doomam Tafa Gaye moom daanaka dañu doon jàppale ci lu bari Yeumbeul fii nii këram def nañ fa lu nekk wax dëgg yàlla kon sunu yaay yal na yàlla jàppale ko guddal fanam taxawaayam yàgg si sunu kanam ak yaay yëpp rek parce que maman yi amuñ seen fay may am contentement bu mag sentiment de fierté boo xamante ni tey dama koy am tey xëy na yéen a ngi may gërëm sax naan Kona dafa def lu rëy man pour man sama devoir laa def parce que jeunesse bi nga xamante ni tey dañoo jug ngir defar mais ñun lan moo ñu teree nekk benn parce que ñun dañoo bokk benn génération bokk benn combat bokk benn peuple tey war nañoo mën a jug xeex ngir patrie boobu kon bu ngeen jógee di def man su ma ñëwul rek defe naa laa te dafa am benn moment boo xamante ni dafa am tey mooy on doit se retrouver autour de l'essentiel pour sauver ce peuple parce que ce peuple a besoin de nous maanaam Sénégal dafa soxla ñun daf ñu soxla ñun ndaw ñi léegi nag boo dawee ses responsabilités yow la mais ñun duñu daw suñuy responsabilité ndax yàlla dafa ne boo xamee li nga bëgg xam li la koy may yaa ci des yàlla noppi na yàlla du la defal mukk loo mënal sa bopp da ngay def li nga mën mu defal la loo mënul mënuñu ne dañoo gëm suñu mag ñu baax ñi gëm yonent bi ku fi doonul chrétien musulman nga ba pare ñu ne duñu xeex seul la lutte libère seul le combat libère tey munoo mukk ne da nga gëm Sénégal dañu am histoire sur le pouvoir temporel ak sur le pouvoir spirituel dañoo am ay savant am ay jàmbaar yoo xamante ni si ñaari côté yëpp muy si wàllu diine bi muy si wàllu politique bi muy si wàllu social bi foo jaar am na fa ay bañkat mais ñun ñu ne ay jeunes lañ boo waxee ñu naa ay nguur kenn du xeex ak moom gis nga yenn message yoo xamante ni message bu ko maanaam koo xamante tey dafay daw responsabilité am la tey bu leen déglu mukk koo xamante nguur amu fi fii république moo fi am fii amuñu ay buur dañoo am ñoo xam dañ leen fal au suffrage universel pour ñu défendre l'intérêt du peuple mais seul le pouvoir maanaam soulèvement populaire bu amee maanaam c'est le peuple qui est souverain la souveraineté revient au peuple droit yi ñuy def ak loi yi ñuy teg yëpp on le fait au nom du peuple assemblée bii lépp lu mu décider il décide au nom du peuple la justice décide au nom du peuple kon na ngeen xam ni yéen peuple bi bu ngeen seetaanee kenn ci ñun ñu néewal ko doole jël instrument bi ñu naan justice dal ci koom tëj ko ci kaso bi ñun peuple bi am nañ ci part de responsabilité il faut que ñu xam loolu il faut ñu xam ne ñun ñoo fal ay magistrat di leen fal Macky Sall falu leen suñu seetaanee ñu jël ay innocent di leen tëj ci kaso bi di an bàyyi ay bandi ak ay voyou ci mbedd mi ñun peuple bi bu ëllëgee yàlla dinañ ko laaj parce que pouvoir boobu ñuy exercer magistrat yi pouvoir bi ñuy exercer au nom du peuple sénégalais lañ koy exercer il faut que ça soit clair kon on doit prendre nos responsabilités on doit prendre notre destin en deux mains ndax bu ëllëgee lépp luy xew ci penc mi yàlla dinañ ko laaj kon nag fi may ñëwee mooy ñu bañ a moytu enjeu yi ñu bañ a ñu focus tuuti ci élection yi ñëw législative yi parce que gars yi des fois dañuy tegal ay débat de bas étage ay acharnement sur la personne de Ousmane Sonko mais c'est tellement normal parce que ku lay dàq jotu la lu mu for sànni la gaan bi da leen raw ku lay dàq jotu la wala ku lay dàq jotu la lu mu for sànni la 2017 la ñëw xoolal fi ko yàlla teg heure que bu nga ko bëggee toroxal yàlla di koy yëkkati mais xanaa jàngoo leen histoire yoon yàlla Yusufa ay doomu baayam ñoo ko jël tàbbal ko ci teem ngir jalousie ndax mbégte ak bànneex bi papaam di porter ci moom mais yàlla dafay bind te yemalewuñ taar bi mu doon dégager tax na ñu jiñ ko viol mais yàlla moo ko setal bañ tey mu nekk buur kon tey Ousmane Sonko du ñu am gàcce mukk tut léegi nag li may wax mooy jeunesse bi nañu jël suñu destin à deux mains lan laa ciy wax mooy lu may conclure mooy bu njëkk dañoo réduire langue politique bi ñu jàpp ni politique lu bon la politique c'est l'art de bien gérer la cité ba ñun ñu baax ñi sax wala ñun ñu jàpp ñi dañoo baax dañuy rusa wax ni ay politiciens lañ si tu ne fais pas la politique te fait si tu ne fais pas la politique les imbéciles de politiciens vont faire la politique et décider à votre place kon gars yi dañ doon nelaw li ma wax keroog rek ci télé bi dañ doon nelaw gars yi dañ doon nelawal jeunesse bi maanaam kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu dañ ñu doon nelawul mais Ousmane Sonko dafa ñëw di yeete mais gars yi nga xam ne dañoo paressé comme sama genre yi naan dañuy bañ a jóg comme sama papa fajar gi nu ma daan yeewee dafa may xëpp ndox pour ma jóg julli Ousmane Sonko daa jël ndox mi xëpp ko ci ñi nga xam ne dañoo bañoon jóg ñëpp jóg yeewu léegi nag gars yi bañuñu ko yeewu kuy yeete la ñuy bañ moo tax Ousmane Sonko ñu bëgg koo faagaagal waaye le peuple est tellement déterminé te incha allahu rabbi suñu bakkan la ñuy teg ci projet bi ndax la personne de Ousmane Sonko nous importe peu moom bu ñëwoon def ni gars yi defit ñu bàyyi ko fi mais dafa ñëw woote loo xamante ni musul am moo tax ñu ànd ko kon projet boobu nañ ko sàmm te projet bi kenn moo koy prôné mooy le président Ousmane Sonko.